leen bu baax a baax ba léegi ñu ngi ci journée xasaayit bi nga xam ne moom la Serigne Mountakha Bachir Mbacké woote ci Sénégal gi yëpp ci àdduna bi rawatina fii ci Touba waaye rawatina fii ci Daaru Minaan ñu dajeek nag kenn ci jawri nii muy Soxna Mbène Soxna Mbène ñu ngi lay ziare baax di la bégee. maa ngi lay delloo ziar bu baax sëñ bi may wax asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi ziar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di nuyu ñëpp di ñaanal suñu xalifa suñu sëriñ sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ko wér di kontaan ci boppam bu baax a baax a baax ndax yoonu murit moom yeesalaat na ko bu baax te kontaan nañ ci bu baax. wallaay ndeysaan yeesal ay ndaw yu ndaw a fi ne di jàng ne xasida yi di jàng alxuraan waa daaray Maam Isa Mbacké xale yi tuut tànk yi ñoo toog ne di wàcce lañ fi kaamil pare jël ci xasida yi barkeelu bu baax man na ma jaaral fi rek doon barkeelu ci xasida yi. macha allah ñu bëgg a xam tey yow yan yëg-yëg nga yëg bi nga gisee ay xale yi tuuti tey ay rawatina ay jigéen yi yor ay xasaay di jàng yan yëg-yëg nga am. xol bu sedd rek te xam ne yoonu sëñ Tuubaa demee noonu rek amul tànk ginnaaw tànk kanam rek ne tout tànk yi nga xam ne ne 6 ans lañ commencé ba jëm kaw ñoom ñëpp a ngi fii di jàng te loolu ak yëg-yëg la rek ak mbégte bu leer ci ñun rek ñu am ci contentement bu baax moom. yow ban xasida nga doon durus nii. durus la maa ngi doon durus jawartu waaw jawartu laa doon durus nii waaw. kon daal yéen a ngi fi ba ci kanam. waaw ñu ngi fi moom ba ci kanam waaw ñu ngi fi rek ba sëñ bi yeewee rek. ñu doog a yeewee ko. d'accord mais fii ak yeewul daal amuñu yëg-yëg moom pour génn Touba te sëñ bi yeewee ko. macha allah loolu am na solo kon Soxna Mbène Fall ñu kontaan bu baax a baax ci li nga xamante ni moom la indi comme tamit participation ci bés bi waaye tamit ànd ak xale yu macha allah yu am solo yi tamit doon ay xale yu ndaw waaye ñëw di def liggéey bi nga xamante ni moom la Serigne Mountakha Bachir Mbacké santaane moom tamit dëgg-dëgg mu ñëw tamit jiite leen waaye tamit am ci taxawaay boo xamante ni rafet na kon Soxna Mbène merci beaucoup. jërëjëf Faye sëñ bi jërëjëf. barakallah fiik jërëjëf ok. téléspectateurs yi seetaan seen chaîne TV bii di Jàngat TV ñu ngi leen di kontaane baax a baax di leen bëggee di am mbégte loolu nag wéy ak yéen ba léegi ci journée bi nga xam ne moom la Serigne Mountakha Bachir Mbacké woote mu jëm ci li nga xam ne moom mooy journée durus maanaam jàngu xasaayit ci àdduna bi yëpp rawatina Touba waaye rawatina fii nga xamante ni moom lañ nekk muy Daarul Minaan ñi ngi dajeeg nag kenn ci nga xam ne moom mooy jawrin yi muy Soxna Jaara moom nag namm naa ko gëj naa ko gis lool vraiment mu doon jawrin jiite tamit mbooloo moo xamante ni macha allah ñi ngi fi ñëw Soxna Jaara gannaaw bañ la nuyoo ñi ngi lay ziare baax baax di la laaj lan mooy sababu teewaay bi tey fii. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu di leen ziar lu bëree bëri di nuyu sama mbokki Soxna Jaara yi ma fi nekkal yëpp waaw di sant yàlla bu baax a baax nag sant suñ waaju baax ji di sëñ Moustapha Bachirou ndax mën nañ ni buñ fi dajee tey moom moo tax ñu daje fi ndax keroog biñ defaree barab bi ba noppi la ñu sëñ Bas mi yor barab bi ni jàngum xasida yi de yéen xam naa ne Daaru Minam ngeen war a ñëw ndax yéen Daaru Minam mooy seen kër fii ci barabu sëñ Moustapha Bachirou bu ma sañoon fi ngeen dajee jàngee ko fi waaw ginnaaw loolu nag ma waxtaan ci kilifa yi muy sëñ Xaabaan Mbàkke sëñ Jiili Mbay ñu leen pour ñu wax ko ci groupe bi Mam Jaara yi mën a ñëw daje fii jàng fi xasida yi nga xam ne sëñ bi digle na ko looloo waral tey ñu toog fii di jàng xasida yi waaw macha allah dafay mel ni kon ay soxna kese ñoom ñoo fi daje yan yëg-yëg nga am ci boo gisee ay xale yu tuuti yu toll nii di jàng xasaar ci suba ba léegi. loolu moom dañ ciy sant yàlla bu baax a baax wax dëgg yàlla di ci am kontaan ndax jamono ji yàqu na yàqu goo xam ne nii képp ku suñ borom dimbale rek nga xam dara ci xasida Serigne Touba yi ba toog fii di ko jàng kon loolu day doon mbégte lool ci ñun waaw ndax jamono ji yàqu na ndaw lu defaru ba suñ borom jàppale la nga mën a jàng xasida rek loolu day doon mbégte dañ ciy sant bu baax a baax macha allah lan mooy li nga xamante ni moom ngay soññee sa mbokk jigéen yi ndax vraiment jotaay bi taaru na lool boobu ba léegi ñu ngi fiy romb ñu gis ni daal bokk na jotaay yi gën a taaru fii ci maanaam jumaa ji lan ngay dénk sa mbokk soxna yi. dama leen dénk ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax di ko tàmbalee ci sama bopp ak bépp jigéen ndax jàng ñëpp la war na góor war na jigéen kon nañ gën a góorgóorlu waat bu baax a baax fonk njàng mi lool. waaw ndax jàng dafa nekk loo xam ne nii lu am solo la ndax képp koo xam ne toog nga fii te mënoo jàng xasida su boobaa doo mën a jël di jàng waaye bu la yàlla dogalee ba dogal ci yow dimbale la ba nga jàng loolu su boobaa day doon tawfeex day yomb lool ci yow kon maa ngi dénk ñëpp ñu góorgóorlu képp ku yor doom rek dugal ko mu jàng waaw te xam ne jàng mooy lépp waaw. ñu gis ni tamit yéen da ngeen nekkoon ci daara ji sëñ Moustapha Bachirou radiyallahu anhu daal leen di yar daal leen di tàggat mais ndax yar bi dafa nekkoon ci wàllu jàng alxuraan ak jàng diine wala dafa amoon yeneen formation ci wàllu kër yoo xam ni daan nañ leen ko defal. waa daara ja moom macha allah ndax mën naa ni lépp nga fa ndax ginnaaw bañ jàngee alxuraanu karim ba noppi
jàngal nañ ñu xam-xam def nañ fa tamit centre boo xam ne dalay jàngal ñaw mais yamul ci ñaw kese wàllum togg ak lépp loo xalaat ne jigéen war na koo mën a def rek liggéey boo xalaat ñu ngi ko fay jàngale waaw. incha allah loolu daal am na. waaw voilà soxna si duma la Moustapha duma ko bàyyi nag te jàngaluñu dara ci shay'un min ayati dikril hakim ndax mos nañoo daje man ak moom mu jàngalu neex dama bëggoon a tey nga tajwital ñu lenn ci ayatul quranil karim bañ xam ne nag doon jigéen nag tere wut a jàng. waaw. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا صدق الله العظيم. macha allah sadaqallahul azim loolu moom amul leneen luñ ciy teg sëñ Moustapha kon yaa ko gisandoo nii mbokki téléspectateurs yi yéen a ko gisee lii mooy liggéey bi nga xam ni Serigne Moustapha Bassirou lenn ci liggéey la boo xam ne amal na ko kon soxna Diarra jërëjëf. waaw kay jërëjëf. merci beaucoup kon c'est les téléspectateurs yi xam naa ci kanam tuuti ñëwaat ak yéen ci yeneen i reportage ak yeneen i jotaay in ànd ak seen réalisateur bi di Moustapha Diop.